daa'iyayn mutalazimayn abadan wa sallim tasliman kasira. muy lu am solo nag ci ndaw lu man di doon, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ñaan yi nga xam ne kenn du ko delloo suñu borom da koy nangu doom joo xam ni defal na waajuram lu baax ba waajur wa bég ci moom kookee doom joojee bu ñaanee suñu borom du delloo googu ñaan mukk. ba tey wax na ni itam waajur wi nga xam ni doom ji defal na ko lu baax ba xolam sedd ci moom mu ñaanal ko, nee na ñaan googa moo gën ñaanu ku man di doon, ndax ñaan googa tam suñ borom du ko delloo. kon dafa mel ni jaguk àddina yi ndaw lu man di doon mi ngi aju ci ni ngay jàppe sa waajur rek. soo ko jàppee na nga ko war a jàppe léppi àddina lu baax mën na laa yomb, waaye su fekkee def nga safaan ba rek léppi àddina lu baax loo bëggoon mën na laa jafe lool. waaye mbokk yi ñu xam ni waajur woowu itam noonu nga xam ni doom ji ameel na ko ay àq yu mu war a def ci moom itam noonu la amee la doom ji ay àq yoo xam ni war na koo joxe ci doom ji. ci loolu tey ci la ñuy jàngal li ëpp ci suñuy wax àq yooyu nga xam ne waajur wi da koo ameel doom ji war koo joxe ci moom. daf yee am ñaar yoo xam ne moom lañ ci génn muy li ci gën a am solo, muy bi ci jëkk mooy jox ko tur wu baax, tur wu rafet. loolu àq la joo xam ne waajur wi daf koo ameel doom ji, waru koo tudde rek du ko neex, déedéet dafa war koo seetal tur wu rafet mu tudde ko muy lu am solo lu ñu war a bàyyi xel bu baax. te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxat ni xayrul asma maa xumida aw ubida, li gën a baax ci tur yi ñu gën koo taamu mooy tur woo xam ni dafa ànd ak xamd wala mu ànd ak abd, lu demee ni muhammad, ahmad, hamid, mahmud, wala boog tur yi nga xam ni dafay askanoo ci abd comme abdurrahman, abdus samad, abdus salaam, abdul karim ila axiri. yonent bi noonu lay tur yooyu moo gën a rafet ci tur yi, moom lañ gën a taamu. loolu bu ñu dellusee ci suñu jàmbaar ji di Cheikh Al Khadim dañ ci mën a jàng ci moom lu bare bare. damay mos a waxtaan ak benn mbokk taalube, du mbokk taalube murit sax, waaye ma mun ma damaa seetlu ni Serigne Touba ay turi doom ak turi téere moo ko gën a neexle ci mbooleem ñi nga xam ne mos nañoo woote. xoolal ma turi doomam: Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Bachir, Muhammadul Murtala, Abdul Samad, Abdullahi, Ibrahim, Salah, Abdul Xaadar. xoolal boobu yooyu tur. loolu di ab jàngat boo xam ne war nañ cee jàngat bu baax a baax, xam ne moom delluwaat na ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni xayrul asmaa maa humida aw ubid, muy lu am solo loo xam ni képp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. ñaareelu àq bi nga xam ni waajur bi ameel na ko doomam mooy war koo jàngal ba mu mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala jaamu gu rafet, mooy bi ci gën a am solo nag. loolu di benn taxawaay boo xam ne waajur wu nekk war na koo taxaw ci doomam, fexe ba jàngal ko diine ba bu ëllëgee mu mën a jaamu yàlla gu rafet. Moussa dégg ci Serigne Sam Mbaye mi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ni conférence yi yëpp mooy ki nga xam ni moo leen raw ñoom ñëpp, du waxe bànneexu bakkanam. mu ni yowmal xiyaam di nga gis waajur woo xam ni dinañ peese ay jëfam yu baax ak jëfam yu bon ba jëfam yu baax ëpp fopp jëfam yu bon ba mu yaakaar ne day dem àjjana, doomam ñëw ni ko ratt poñe ni suñu borom mi ngi nii de mi ngi dem, waaye man jàngalu ma woon lu ma mën a jaamoo yàlla ba mën a am jëf yu baax. beneen problème day judd. loolu lu mat a bàyyi xel la. mooy li yonent bi wax rek kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, képp ku nekk ci yéen ab sàmm la te ku nekk suñ borom dana ko laaj nan la doon sàmmi ak njabootam. c'est important. suñu dellu si ci nag kii fii ci Sénégal ni ñuy dunde mu am yu bari yoo xam ne war nañ ko ci jàngat ci dund yu nu du Sénégal fii ni ñu fiy dunde, ndax réew moo xam ne nañ la 95% yi ay musulman lañ. te boo seetee bari na fi yoo xam ni dafay fakkastal jullit bi ba nga xam ne la mu war a mën a
yare doomam ci yar bu islam bu rafet mënu koo am. bokk na ci yenn jardin d'enfants yi du yëpp ndax am na ci jardin d'enfants yoo xam boo fa yóbboo sa xale dañ koy jàngal diine. bokk na ci itam li ñuy wax case des tout-petits néewuma dañ koy xeexee l'islam de waxuma loolu waaye mën naa fakkastal ab jullit ndax tey bu fekkee ni doom yi judd na nga yóbbu ko jardin d'enfants boo xam ne kenn jàngale foo l'islam wala nga yóbbu ko ci case des tout-petits ba mu mat a daal jàng nga yóbbu ko mu daal jàng français def fa 13 ans am bac dem université jóge fa dem ci université yu mag yi lu demee ne Sorbonne wala yeneen université yi jàng fa ba jeexalum jàng bu dellu see xanaa leer ne defar nga ab tubaab képp nga formé day ñëw fii boo ko nee julli mun la question de temps la boo ko nee sëriñ si mun la ay trompeur lañ dañ lay nax nekk tubaab boo xam ne tubaab fini lay doon loolu gis nañ ko fi ba tey loolu moom Sénégal bari na fi du fi jeex ñoo xam ne jàng nañ à l'étranger ñibbisiwaat ay tubaab lañ yoo xam ni nekkuñu tubaab bil jild cib der waaye tubaab lañ bil afkaar ci seeni xalaat yépp xalaati tubaab la te loola formation ba ndax gis nga xale bi loo ji ci moom mu ànd ak moom màggaale ak moom kenn du ko mën a dindi waaye gis nga loo xam ni nit nga ba mu nekk mag nga bëgg koo def ci moom du yomb loolu du yomb mukk ba tax na loolu war nañ cee bàyyi xel même suñu programme bii xam ne moo nekk ci école français yi war nañoo am kuréel gii nekk fi dañ leen di tudde sàmm jikko yi teñ doon xeex ci mbirum góor jigéen loolu tam bataille la boo xam ne war nañ caa xeex ndax ni ma ko waxee rek pays boo xam ne 95% yi ay musulmans lañ war nañu mën a am fulla ni sunu programme bi nan ko doxale nii noo xam ne dinañ ci mën a gis suñu bopp ci suñu wàllu diine awma benn problème ak njàngum français déedéet du moom laay wax déedéet man français laa jëkk a jàng laata may fer ijji français laa jàngi njàng mu baax mu am solo la waaye war nañoo xam nin koy doxale ndax fi ne nii war nañoo am fitu dem ci état bi wax ak moom ci loolu ndax dafa am ustaas yi ñuy jël ñu nekk ci biir école français yi di jàngale ni ñuy jàngalee mën nañ koo soppi ba nga xam ne jullit yépp dañ ciy gis seen bopp ndax fi ne nii bu fekkee ne ñoom xale bi bu ñëwee ci ñoom am juróom-ñaari at dañ koy jàngal alxuraan kese ba mu jàng ñetti at alxuraan gis nañ fi nit jàng ñetti alxuraan wàcc alxuraan day fekk xale bi xelam day daal di ñëw bu ko defee 6 ans yi mu doon def pour mën a def entrée en sixième mën nañ koo résumer ci ñetti at mu jàng ko képp ñetti at yi am entrée en sixième benn xalaat la boo xam ne ay nit testé nañ ko fii mu réussir bari na ci ay école yoo xamante ni boo fa demee tey xale yi dañ leen di jàngal alxuraan ba ñu wàcc ñu jàngal leen ñetti kat at képp ñu am entrée en sixième ñooy raw sax nag ñeneen ñi jàngoon 6 ans te loolu war nañ koo war a mën a sàkku ci état de Sénégal man koo am loolu war naa mën a nekk waaye waruñoo bàyyi rek maanaam yëf yi nu mu lu leen neex ñu doxale ko ni mën naa indi ngaañ bu baax a baax bu ñu fàtte ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni al mawlud yulad ala al fitra hatta yu'rab an lisaanuhu fa abawaahu yuhaddaanihi wa yunassaraanihi wa yumajjasaanihi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni nit bu juddoo ci fitra lay judd du nekk dara du nekkal kulub jullit nekkagulub yéefar nekkul dara dafa vierge nee na nag ñaari waajuram ñoo koy defab yoxóot maanaam jàngal ko njàng moo xam ne bu fa jógee jikkoy yoxóot lay yor wala yu nasaraanihi wala bu fa jógee yor jikkoy nasaraat wala yu majjasaanihi bu fa jógee yor jikkoy majjoos loolu ca formation ba la ndax formation ci xale dafa am solo lool formation ci xale dafa am solo xale bi bu fekkee ni ba muy tuuti defoo ci moom njàngum diine njàngum alxuraan mu ànd ak moom màggaale ko xam ni kenn dootu ko mën a dindi su màggee def ko ca day du yomb madd ko mate gànnaar lay doon kenn mënu koo tàggat madd gu mate gànnaar kenn du ko tàggat kon loolu lu ñu doon laabirante la rek ak mbokk taalibe yi ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax te it nag di ko jëfandikoo tey am fayda it nag yenn yi buñ ñu ko bëggee teg ñu taxaw ni lii war naa mën a ñàkk waaw loolu daal message la boo xam ne maa ngi koy lancé fu mu àgg fépp ñëpp bàyyi ci xel
yal nañu suñu borom subhanahu wa taala def ci ñoon dégg ak topp te defal nu saadata daare ni jaay ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement wasalaam